asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dellu si waat nag ba léegi ni la rek ci lu jëm ci wàllum njàngat situation politique gu dëkk bi Pastef yore nu réew mi ak la xew seen parti te président parti bi ci boppam daal di koy wax muy lu jëm ci ay mbirum clan lu yàgg la ci parti Ousmane Sonko a parfaitement raison. Le président du parti Pastef les Patriotes ci déclaration bi dafa ne clan musul am ci biir parti bi clan musul am ci biir parti bi xam nga lu tax parce que demoo leen woon au pouvoir liñ naan l'appétit vient en mangeant am na ñoo xam ne nguur daf leen di dofloo waaye sant yàlla moom mi jiite te nguur dofloowu ko déedéet. Ousmane Sonko est le président du parti. Ousmane Sonko est le faiseur du roi. Faiseur de roi, le roi, bi moom moo ko def roi. Faiseur ay député, faiseur ay maire. te loolu kenn du ko dindi. mooy suñu waxtaan li ñu wax sànq rek. amul kenn ku dem élection ci 2022 ak léegi bokk ak Ousmane Sonko camp yàlla dogal ñaanoo yàlla mu jaar fa. même ñi nga xam ne nii sax ànduñoo ak moom dañuy ñaan yàlla bu mu jaar maanaam fa nga dëkk. Aliou Sall ma nekkoon meeru Guédiawaye dañ ko interview ci benn télé mu ne xam nga Ousmane Sonko jaar bi mu fa jaar yàq na fa lu bëree ci liggéey bi ñu liggéeyoon Guédiawaye wala bu fa jaaree nous risquons de perdre lu bëree. kon kan moo ñaanul yàlla Ousmane Sonko nga ànd ak moom ci ay élection te jaarul te jaarul si sa gox ku nekk dañ ko nangul lii indi nag clan yi ci biir parti bi nekkul dara liñ naan l'appétit vient en mangeant ku ci ne say ambition dina yokk waaye daf ca am ñenn ñoo xam ne nag dañuy xaabaabal di màmm comme ay fas te ay responsable la ñuy doon su président parti bi waxee ne Touba am na ñenn ñoo xam ne defoon nañ sax ab délégation ab ministre def délégation di dem Touba à son insu di wut ay militants yu bees xam nga loolu c'est extrêmement grave pour ay nit ñoo xam ni toogaguñu ci nguur lu tolloog ñaari am ambition yi mel ni tulleeg male situation Ousmane Sonko situation juridique am tamit dafa am lu muy def keroog bi Macky Sall waxee ne dootuma nekkati candidat seetlu leen waa APR heureusement moom bi mu toogee ba fin bi jot mu doog koo wax léegi nag ñu bëree dañuy def seen bopp ne rabaadare bii génn barki Demba Ndiaye Ousmane est-ce que dina bokk 2029 et cetera sénégalais ci boppam ñoom ñoo mën a wax sénégalais dafa am benn affaire buy nelaw noonu ci moom te léeg-léeg affaire bi ni ko tuut rek mu wax waaye ca deret la am na ñoo xam ne illaa yow mi diin du ñu mës a trahir Ousmane Sonko du ñu comploter contre moom jamais au plus grand jamais. clan yi looloo koy indi ci biir parti mais rawatina nag parti au pouvoir Ablaye Wade dafa toog 2000 ba 2007 waa PDS képp ñooy xeex seen biir le PDS était sa propre opposition te Ousmane Sonko junj na ko Pastef ni mu naree nekk sa propre opposition xam nga loolu lan moo koy indi ay booyu diw ñun ñooy booyu diw ñun ñooy booyu diw ñun ñooy militant wu diw alors que ñooñu ku ci nekk boo demoon doo gañe sa bureau de vote am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu nekk seen gox def fa loo xamante ni nii sant yàlla waaye léeg-léeg am ñoo xam ne Ousmane Sonko da leen di teg loxo te gañewuñu Alaaji Malick Ndiaye dafa dem élection locale gañewul Sonko teg na ko loxo wala teg ko loxo bokkul woon ci biir Yewwi président Diomaye Diakhar Faye nii tey avec tous les respects que je lui dois monsieur le président de la République dafa dem élection locale biir Njagañaaw ñaata nit fa dëkk benn gone gu jigéen a ko gañe Diomaye gañewul koo xam mais dama ne waa Diomaye Ousmane Sonko teg na ko loxo wala teg ko loxo kon nag boo nekkee ci parti nekk ak responsable ngeen dem ba jël nguur nga nekk ab ministre nga nekk ab maire wala ab député commencé ci oto yi rek bëgg a fàtte la fal
Ousmane Sonko li war képp koo xam ne diggante 2022 ba ci 2026 bii 2025 jàpp 2026 am nga fi ab ndomba tànk te bokkoo ak waa kër Macky Sall lu dul bokkoon ci opposition wala nekk ci biir Pastef jukkeel nga ko war a delloo taxawu ko nga ko war a delloo su ndomba tànk yi jeexee nag lu waay xam demal ko ko waaye yow mënoo nekk ci loo xamante ni nii nit ki daf laa jàppale taxawu la ngay organiser ay clan rawatina nag yow clan yoo xamante ni nii moom ci boppam xam na ne lii mais presque c'est un complot contre man moo tax mu ne lii ñaaw na waaye Ousmane Sonko bu demee ba ne lii ñaaw na ba pare bu jugee woon sax ci ay alliés wala mu jugee ci opposition waaye ñoo xam ne ñoom ñoo bokk benn parti ak moom ngeen def seen délégation noonu wutali Touba attention loolu nekk na loo xam ne lu doy waar lii may bëgg a wax nag dama bëgg sénégalais yi bindu ko te waa Pastef bindu ko du ma ne du ma waxantu de déedéet léeg-léeg ñu def ay analyse waaye nag taskatu xabaar lañ waaw complot bi fu ko waay natt weesu na ko Ousmane Sonko dafa ne am na loo xam ne moom du ko wax am na loo xam ne tam ci biir néeg lañ koy wax au niveau de l'Assemblée nationale am na ñoo xam ne dañu ko fidèle dëgg la mais foo dem ci institution ak ci administration yi mais am na fa l'ancienne équipe ñoo xam ne ña nga fa nekk ak ñoo xam ne dañoo neex a këf ñoo raw xob te sëñ Abdoulaye nee na góorgóorlu leen ba bañ a yor jikko xob ndax xob moom fu la ngelaw fekk yóbbu la dugal la ca paxte la fa dugal du la gaaw génne man maay wax de ku mu neex nag bu la neexee nga génn complot bii moom nag Ousmane Sonko tant que jugul woon ba wax man de sama genre gi du ma mës a wax parce que man du ma ànd ak nit ba pare su may alerté damay wax ak moom téléphone waaye du ma toog ci mbedd mi di alerté gars yi naan sa waay mi ngi waaj a tas parti jàmbur bi déedéet waaye moom moo génn démb alerté wax na y a des comploteurs gis nga comploteurs yi am nañu palais de la République am nañu assemblée nationale xam nga man li ma mënul nangu ba léegi mooy te président de la République laay interpellé te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye su ñu waxee ne on maintient le secrétaire général de la présidence de la République mi nga xam ne moo nekkoon secrétaire général le président de la République bu Macky Sall lu ma tudd turam parce que ñëw xam nañ ko ñu ne buñ ko maintenir peut-être fii ak 3 mois 4 mois après dañ wut benn secrétaire général bu bees ñu ne waaw koo xam ne yow lépp looy bind moo koy bind nekk ak Macky Sall ñaata at dëgg la état continuité la dëgg la y a des agents de l'état waaw lan moo tax bàyyiwu leen directeur général Sénélec place am mu toog fa pourquoi fii Ngagne Demba Touré ne lu tax ngeen dindi directeur ba fa nekkoon waaw lu tax direction yi ak président conseil de surveillance ak PCA yi fa ñu ne ñu changé leen yóbbu fa waa Pastef ak seeni nit mais koo xam ne yow lépp looy bind décret booy bind lépp looy bind moom moo koy bind ak ñu def ay correction indi ñëw teg secrétaire général présidence de la République nga maintenir ko est-ce que yéen ngeen ne am na ay ministres yoo xam ni ministres yi fi jóge dañ leen a bàyyi ak seen chauffeur ak seen i garde corps ay ministère de souveraineté waxuma ay ministre benn ministre ndawul sax de waxuma ay ministre sport ak loisir rek xaw ma culture ak yooyu de déedéet ministère de souveraineté laa la wax boo déggee ministère de souveraineté mooy ay affaires étrangères ay économie ak finance mooy ministre forces armées mooy ministre yi ngand yi ngay dégg nii ay affaires étrangères ñooñu ñooy ministère de souveraineté mais ministre yi fi jógee woon dañoo jël seen i garde corps ak seen i chauffeur dénk leen jox leen ministre bu bees ne ko kii man maa la ko dénk téye ko mais ci ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo doon ànd ak ñële xeex bi mel ni tulleeg man la ci biir dëkk bi ñee di dee ñu leen di tëji kaso ñoom ñu nekkoon ca complot boobu ñooñu ñoo jëlaat seen i nit tey jox leen ay nitu Ousmane Sonko yoo xam ne ay punkal lañ ci biir gouvernement bi su ma wooyee ma wax ko ñaar ñoo xamante ni nii équipe ba moo fa ne waxuma sax administration bii nga xam ne dafa mel ni ñoom dañ leen a liggéey
Sonko li mu wax loolu mooy dëgg président de la république am na loo xam ne bis bu bëggee mu jeex day jeex ca saasa ay président de la république waxoon naa ko fi 2 ans de te damaa junjoon mais tudd ma woon sax yeggu moon ci secrétaire général président de la république directeur de cabinet président de la république ay nit ñoo xam ne dañoo ànd ak Macky Sall lu tollu fukki atu yàlla ci fukki at ak ñaar mais ñooñu tey lan lañ war a mën a wax nit ñi ba nit ñi gëm lañ ils sont comptables de la gestion de Macky Sall mais ñooñu tey ñoom ñoo toog fii di xoggalikoo nekk ci biir coalition Diomaye président bi président Diomaye dugal leen ci biir cabinet directeur de cabinet président de la république le secrétaire général de la présidence de la république xam nga Ousmane Sonko lenn képp laa ko nawee moom dafa fiir moom boo bokkul Pastef sax moom du la xaw a farataal noonu moom du la xaw a farataal rare personne yoo xam ne bokkuñu Pastef ba pare bon mu ngëpp leen ni ay doomu Pastef moom booy Pastef bi nekk ci mbedd mi nii wala ci réseau social bi nii di ko dimbali moo ko gënal ñeent fukki cadre yoo xam ne da nga leen a jëlee laa lay wax ne xoolal indi leen lu leer laa lay expliquer nit ñi dañoo comprendre dara complot bu mittee complot bi nag foo ko natt weesu na ko demu Ousmane Sonko ci assemblée nationale loolu dañ ci waxaat bi premier ministre bi waxee ne su ma wóolootul na ma fi jëlee en tout cas du ma démissionné su ma wóolootul na ma fi jëlee merci au président Ousmane Sonko li tax waxtaan baax oui nit il faut ngay waxtaan di déglu yonente alayhi salaatu wasalaam da doon wax dara ba pare Omar bun Xataab ne ko dañ ko doxalee nii li nga wax nii aaya la wala hadis la su ne ko aaya la sama kàddu borom bi la mu ne ko exécutons su ne ko hadis la sama kàddu la mu ne ko débattons nañ leen ko waxtaanee te léeg-léeg yàlla yónni Jibril ne ko wax mu ñu def bu Omar bi Ousmane Sonko heureusement pour le projet et pour le président de la République Ousmane da doon dem loolu man maa leen ko wax waxtaan weccante xalaat mu nekk koo xam ne moom même bu toogee ak ay xale sax day waxtaan parce que li ko dal dafa metti de ku nekk na ko natt ci boppam nguur du caaxaan première personnalité de l'État la plus haute fonction de l'État nga taxaw xeex ñu yàq sa der yàq sa njaboot tas sa kër lu bon lu ne say nit ñu jël leen dugal leen ci kaso ñii ñu rey leen yow ñu jël la dugal la ci kaso ñu ne la joxoñal kenn nga joxoñ ko attention Diomaye na def kéemte lay kàttanam ba bu mbir mi yàqu mais Ousmane visionnaire la ci waxtaan yi di ñëw dinaa leen expliquer lan moo tax ba Ousmane Sonko jël parrainage député encore jox ko Habib Sy en tant qu'allié waaye jël parrainage citoyen jox ko Diomaye te parrainage citoyen moo gën a risqué ci ay fan yu néew dinaa la expliquer le pourquoi Ousmane Sonko doful de la ilaha illallah Macky Sall mi fi nekkoon sax ni mu doon renseigné dafa dem ba mu jóge dafa yéem Macky Sall kon nag loolu dinañ ci waxtaanaat parrainage bi lan moo tax mu jël parrainage député mu leer ko ne moom day jàll moom Ousmane Sonko jëlaat parrainage député jox ko Habib Sy mu leer ko ne Habib Sy day jàll mu jël parrainage citoyen nga xam ne c'est risqué jox ko Diomaye dem deuxième tour ci deuxième tour am ba sax dañ ne c'est la diaspora qui l'a sauvé waaye naruloo nekk candidat Habib Sy naroo nekk candidat Ousmane Sonko lu mu def dara tax am na vision am na ay information muus na xàmmee na ràññee na attention kon président de la république bokk si parti am taxawaay dëgg la laaj instant bi bu bëggee projet bi jàll booy benn ñaar ñu dem assemblée nationale
noonu yaa nga taxaw de noonu yaa ngi taxaw ci ñoo xam ne bokkuñ sax Pastef ci Ousmane Sonko ndax day delluwaat ci assemblée nationale gaa ñaa ngay def lu doy waar mais faucon yi ci palais bi li ñu def moo gën a garaaw li ñuy liggéey moo gën a doy waar te dinaa leen wax lan moo tax ci ay fan yu néew lu waay jàppoon bu yeboo nga gën a rey sa bopp jàpp ko Ousmane Sonko dañ koo jàppoon libéré ko jàppaat ko dugal ko kaso am na ñoo xam ne buñ ko jàppaatul buñ dee duñ tàlli te ay faucon lañ ma ni Ousmane Sonko dañ ko jàppoon après libéré ko xeex bu métti 2021 ñu jàppaat ko mu génn ci koor gi ñu gañe palais bi am na ñoo xam ne buñ ko jàppaatul pour une troisième fois duñ am jàmm te nguuru Pastef gi lañ bëgg Ousmane Sonko duggaat ci kaso xam naa lii may wax nag ñenn ñi ne waa mais attends mais Ahmed Aïdara mii lii muy wax nii lan la li ma junj ci samay analyse yëpp ñu bëree bëri ci waa Pastef commentaire yi duñ d'accord wala sa allant jusqu'à m'attaquer waaye attaque bi yëpp maa kilifa gi moom chaque jour macha allah ñu ngi ci téléphone bi ba barki démboo Njaay mercredi lañ mujjee wax téléphone soxor am na iñaan am na politique jarul yéen yi te waa ji dafa sonn il a souffert moo tax buy wax nii nit ñi war koo comprendre ah oui yonent nee na ku dul mer bokkoo suma njaboot waaye kuy mer te doo bàyyi bokkoo suma njaboot waa ji day mer di bàyyi di mer di bàyyi di mer di bàyyi di mer di bàyyi président de la république moo war a jóg lépp jeex siffler la fin de la récréation il veut un premier ministre super fort kooku nag kon psychologiquement yaa koy njëkk a taxaw ba mu leer ko ne moom ni ko Ousmane Sonko di protéger ak di ko aar moom it mu aaree ko noonu président de la république boo xam ne yow kenn du la attaqué ku bëgg a dal sa kaw punkal maa ngi taxaw boo jëlee décret nommé sax booy génn commencé yëngal sa premier ministre génn gars yi ne taj kooku ku ko am loo di wax ah l'alerte wasalaam